buy jógee ci foofu ñu waxtaan ci Aida Diallo. bëgg nañ cee waxtaan tuuti est-ce que jigéen war na takk sëy itam xalifa général des mourides génn na ba waxal moom mu bàyyi muy def léegi yow loo koy conseil itam ba jàngate am ci loolu moom. loolu moom lu mu maa ngi koy ziar bu baax ndax soxna su baax la. taalibe Sëñ Tuubaa la. man xaw ma ko woon nii waaye am na ñu ko xam ñoo xam ne dañoo dëkkoon nag moom ci biir Dakar xam ko bu baax mu nekk ku baax a baax a baax yàlla may ko borom kër bu baax mu nangoo joxe man jigéen boo mënee joxe lekk rek da nga may neex te mën naa joxe mën naa maye taalibe la bu ko neexoon bu ñu koy ngénte wala buñ koy takk du raamal jëkkëram histoire am yëpp xam naa ko mais dafa juumoon rek nañ ko jéggal dootu ko defati ndax xam na ne man gisuma fu mu mayee waaye gis naa fu góor ñëwee na ko aslamtu nafsi jébbalu ci moom loolu moom gis naa ko gis nañu mu yore liir ñu ngi naan dafa tudd liir bi mën naa am tudd ko ndax tey mën naa am doom ñëw ne ko soxna Aida ñaanal ma ci sama doom ji loolu mën na ne wallahi musuma koo teg bët nii musuma koo gis dafa nekk njuumte rek erreur bu nekk day am bu ñu génnee photom bi mu def ni waaraamam fii waroon na xam ne dina ma sa jooy fii moom saa yu rafet rek xamal ne lu la naqari la fii ci kaw bu rafet da ngay gis loo gëj a gis wala nga am xaalis waaw ay signe la ci doomu aadama booy def dara bu fii rafet rek bàyyi li ngay def te xam ne li ngay def baaxul waaw boo amul signe benn signe baax na parce que dafa am ay tegtal sunu borom yoo xam ne man dama ciy basé wu su ma waree def dara su ngeen ma waroon a jël ngeen ñëw toog rek sama fii def nii damay xam ne damay am lu ma naqari waaw ba ma gisee photom bi mu def nii laa ne lii mu def baaxul waaye ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko jàmm rek gudd fan gu ànd ko ku wér na taxaw mu xoolaat ñuy wax ci noppam yi defal lii na bañ dañ koy dugal ba pare taxaw fee di ko xool dañu koy dugal ay moroomu jigéenam la ñooy taxaw naan ko defal nii bañal ñoom nañu génn def ñu xas leen saaga leen wax leen lu bon bul nangoo ci loolu man maa la conseillé xaw ma la nag dama laa dégg rek musuma laa gis musuma ñëw sa kër yow it musoo ñëw sama kër kon maanaam na def noonu rek na dëggal boppam continuer joxe addee Sëñ Tuubaa yi déggal xalifa général mooy sunu Cheikhul Khadim bu ko kenn jaxaseeg àdduna bi man loolu laa ko conseillé en tant que jigéen en tant que sœur ci moom na dal rek yàlla defal ko jàmm ci barke yi nekk ci baax. est-ce que moom mu nekk ci ginnaaw Saliou Thioune comme par exemple Saliou Thioune nekk jiite ko boo. genre yooyu est-ce que moom daal mu nekk comme loolu daal. si soxna Aida dina nekk ci ginnaaw Saliou Thioune force la parce que moom la fi suñu borom teg mooy taaw bu dee séeréer la jarbaat la xam nga séeréer moom jarbaatam rek la fonk waaye bu nekkee ñeneen xeet yi la taaw mooy doon taaw ba bu paree ka topp ca taaw ba ka topp ca taaw bu paree ka ca toppaat noonu lay demee mais moom dina topp ci sëñ Saliou Gueule Tapée soxna Aida amul problème nit ku baax la da di ay nit bu fekkente ne yàlla jox na la benn pouvoir bi ay nit buy nekk ci say nopp di wax naan la defal nii boo tëddul xalaat li ma kiy wax da ngay def erreur rek la def mais ñu ngi koy ziar bu baax te xam ne incha allah am nañ yaakaar ne dootu defati lu mel noonu non du ko defar